ami site internet yi Leuz Info TV bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi te abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné te nga like vidéo yi ba pare neex nga partagé concert de casserole bi nga xamante ne si na nag ñii di chemin de la libération woote woon nañ ko fa li nga xam si moo di ca Ziguinchor nag ñoom bàyyiwun rek mu des ñoom daal génn rek ak seeni kibéeri cin rek ak seeni bool muy góor ak jigéen mag ak ndaw daal ku nekk rek di tëgg rek di wane naqar gi nga xamante ne nag amay nañ ko ci état wu Sénégal xam ne daal état wu Sénégal li mu nekkee nii daal sénégalais yi d'accord ci benn yoon waa Ziguinchor nag ku leen fa dëgg ne ma massa ñoom daal fekk si na leen daal ba mu neex ndax daal ñoom taxaw na rek pour bëgg nañu libérer kii nii di président Ousmane Sonko jaa ngeen jëf.